maamu Cheikh na Cheikh Sadou Labe neex a wayal woo yonen maamu Cheikh na Cheikh Sadou Labe neex a wayal géeru géer ñi lay wayantu Seydina Muhammad mooy imaamil mursaliin xaatimul anbiyaa Cheikh na Cheikh Sadou Labe sa turandoo Cheikh na Cheikh Sadou Labe maama ma neex a wayal ku sopp Seydina géeru géer ñi rek a jara wayantu maamu Cheikh na Cheikh Sadou Labe neex a wayal Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad Rasulullah neex a kamti Muhammad bakal tabala bi benn ñu way yonen ay ku ñu gën la géer bayu Fatimata bintu bayu Roqaya ak Umu Kalsum ak Xaashim moom rek doy nañu géer sàkku sàmbu Cheikh na Cheikh sàkku sàmbu sa géer ga neex a wayal mooy yaa seydal kawnayn yaa lamal xudaa yaa badrat ma fi wujudi al mada mooy yaa xayra xalqillaahi yaa man fayiduhu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom amal baraaya muntaxa wal mubtada maam Cheikh Alwali Maane Njaay doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fada la neex a wayal mooy yaa rahmatan lil aalamiina wa izzahu yaa gaayatal amaani yaa muntala sada Allah kulli lana bil muhaddamoo